bokk ci dëkk yi nga xam ni mu ngi ci kilifteefu Serigne Massamba Diop Sam te mu dëxaloon ko doomam ju tedd jii di Serigne Modou Diop Massamba mu sañcoon ko ci atum 1925 Daaru Diop nag digganteem ak Daaru Moxti mu ngi toll ci juróom-ñaari kilomètre mbaa lu ko yées Daaru Diop bokk yi dëkk la boo xam ne ay ndaw yu takku taxaw temm ci soppi xarkanamu dëkk bi ñoo ko dëkkee ba tax na xaaruñu état ci lenn loolu moo tax nag ñu taxawal genn kuréel tudde ko APED di kuréel gu taxaw temm ngir jëmale kanam Daaru Diop xam ngeen ni kuréel googu nag diirub 2015 ak léegi def nañu lu ëpp 40 millions ci dëkk bi waaye nag dugal ko ci loo xam ni dëkk bi mënu koo ñàkk bokk ci yooyu benn poste de santé ak benn forage bu mucc ayib lool kenn ci ndawi dëkk bi nag te bokk ci jëwriñu kuréel googu di wuyoo ci Serigne Cheikh Sène dikkaat na ci taxawaayu kuréel gi ci biir dëkk bii di Daaru Diop nu teewlu ay. ñu ko estimé d'une valeur de 20 millions poste de santé bi d'une valeur de 15 millions ak yeneen yoo xam ne si nii ce sont des valeurs yoo xam ne ay valeurs yu am solo lañu. environ 40 millions ak poussière 2015 ak léegi ñoo am benn poste de santé boo xam ne moom lañ fi def aide alimentaire ci màggal yi nga xam si ñoo am ci Daaru Diop ak Ndiageen dimbali nit ñi ci jamonoy corona bi ci lëm joy wàllum dund dimbali nit ñi tamit aussi ñi nga xam ne si ni soxla nañ ko suñu borom teg la ne lay gàllankoor ñu jàppale leen ba gàllankoor yooyu saafaraw jàppale jeunesse bi ci ay formation ci wàllum jigéen ñi ba nga xam ne si ni dinañ mën a defar loo xam ne dinañ ko jaay di jënd di ci yóbbu seen njaboot. bu nu sukkandikoo ci ki yor kàddu soxna yi kuréel gi taxawu na leen ci wàllum formation tàggat leen ba ñu mën a liggéeyal seen bopp nu teewlu ci soxna Say Diop. boo gisee lii ñu tekki table bi nii café la café Touba Daaru Diop ak araw ak sangal couscous céréales pour xale yi xiiboon yi même mag ñu xiibal ñi sax céréale bi mën na leen a leqali ak savon bu mbërbeef ak savon bu carotte lii lépp jigéen ñi Daaru Diop ñun ñoo ko liggéey ak chi yu ngeen gisan ci table bi. Serigne Cheikh Sène itam dikkaat na ci seen yéene ngir gën a jëmale kanam dëkk bi ba lépp lu ab dëkk di am Daaru Diop jiitu ci. waaw dëkk bi ñoo ngi ko bëgg a jëmale foo xam ne si nii fu ñuy dégg ab dëkk rek ci wàllu yokkute foofu lañ ko jëmee ci wàllum courant ci wàllum économie ci wàllum santé ci lépp loo xam ne si nii doomu aadama mi nga yittewoo rek bëgg nañ dëkk bi raw la ci dëkk yi nekk Sénégal yëpp ak li ko wër. Baye Laxat Lay mi chef de village bu Daaru Diop ak Serigne Abdoul Ahad Diop mi yoroon kàddug Serigne bi ci bis bi sant nañu ndaw ñi dëkke Daaru Diop waaye itam di soññi état ngir mu gën a taxaw ndaw ñi ci dëkk bi nu teewlu seeni kàddu. tàmbalee cant gi nag ci xale yi nga xam ne ñoo taxawal jëf ju réy ji di leen xamal ni lii rek moo am solo ab dëkk moom da nga cay ne di dem ñi ñu fekkale ca mbirum wérgu yaram ak mbirum ndox mi dafa nekk loo xam si ni askan moomu ko waruñu ko defal seen bopp itam suñ ci dee góorgóorlu nag ba def ko yàlla na buñ ca noppee fañ ca mën a yam ñoom ñu yam fa la ca des ñu jébbal ko ña ko war a saytu. ñu sant gone yi nga xamante ni si ñoo taxawal lu mel nii ci wàllu association bi ñu taxawal muy APEC tàmbali ko doon ko door ba nëgë ni 2015 ba nëgë ni ñu nekk ci. sant gi nga xamante ni si ñu ngi koy sant ci lii tax mbir mi jóg muy forage bi ak poste de santé bi daanaka Abdoulahat Lay chef du village wax na lépp. kon nag li fi nekk lépp nga xamante ni si xaj na waruñu woon wala boog dañu ko waroon a defal waaye suñu jom ak suñu bëgg lu baax tax na ak bëgg dëkk bi tax na ñu def loolee kon loolee nanu xam ni fu ñu ca mën a yam nan fa li ci des nag mi ngi ci loxoy état bi. dëkk bii nag bëgg nañ ku leen jàppale bu baax a baax ndax xam nañ ni forage bi petit forage la. sëtëdoo bi war naa mën a def lu baree bari loo xamante si tey jii ku ne gis na àll bi suuf su yaatoo fi nekk te ndox mi mën naa bay buñ ko defoon sëtëdoo ndax dëkk bii ba ma fi nekkee ba léegi musumaa gis ku fi jóge ñu ni daa jaar ci gaal yi jàll musumaa gisit ku fi nekk di taxawaaloo ngay def ñëpp ci jom la ñuy liggéey loolu am ci ngor lan koy amee ak dignité ak diine ak jaamu yàlla. ñenn ci way politiciens yi te fare ci tund wi itam teewoon nañu jotaay bi bokk ci ñoom soxna Daba Wañaan di ab jàmbur maanaam ab député bu Yewwi Askan Wi nee na dina taxaw temm ngir yëggale ca ngombalaan ga maanaam assemblée nationale li nga xam ne dëkk bi te woon na ko nu teewlu ko. ndax buñ demee ba taxawal fi poste de santé taxawal fi forage nga xamante ne si ne wax dëgg yàlla loolu liggéeyu état la kon ñoom bu ñu taxawee def ko kon Daaru Diop ay xale yu am jom ñoo fi nekk
kon nag ñu ngi leen di féliciter ci loolu di leen wax bonne continuation ñun nag en tant que député ñu élire ñu ci département Kébémer commune Darou Moussi ak li ko wër incha allahu rabbi fas yéene nañ bu ñu taxawee assemblée comme ni ñu ko faral di defee dinañ gën a taxaw askanu Daaru Diop ndax li fi manqué yëpp gis nañ ko gis nañ ngeen wax affaire ambulance bi gis nañ marché bi ngeen na manqué na fi ak équipement yi personnel bi ndaw yi nga xamante ne aussi ñu ngi fi bëgg liggéey yooyu yëpp vraiment état bi war nañ leen a gestu kon ñu ngi ciy interpellé waat état bi. xew-xew bi nag mbokk yi mbooloo mu takku teewe woon nañu ko ngir ànd ak waa dëkk bi ci liggéey yu am solo yi ñuy amal ci biir Daaru Diop.